yenn kàddu goo xam ne gunu naqari la gu la naqari goo xam ne dañ koo jëme ci yow te jëme googu sunu xol ak sunu yéene mooy tooñ la wala ngur offensé la ñu ngi la koy jéggalu bu baax. ñi ngi ñaani tamit yàlla mi nga xam ne moo mën a jubal aw làmmañ mën a jubal ay cër ak xol yàlla na jubal sunu xol ba ñuy wër dëgg rek di ca jéem a dox. yàlla nu yàlla bëggloo sunum réew nag ak lu ko jëme kanam. ñu ngi leen di ndokkeel ci at mu bees mi nga xam ne at la moo xamante ni munu date ci sunu dat bi nga xam ne moo di ci yonent yàlla Isaa. ñu ngi ndokkeel ñëpp ñi nga xam ne nag li ëpp ci sunu àdduna buñ koy lijjanti bokk na ci liñ koy lijjantee ci dat at mi kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax. tey nag dañuy dellu soir rek ci taxaw seetlu bi ñu jëme ko ci 31 décembre président Macky Sall génn na def discours waaye ñi nga xam ne ñoo di tamit waa opposition bi génn nañ dem def seen concert de casserole. ku ci nekk nag am nga ci sa sañ-sañ waaye jàpp naa ne waxoon naa la ma ci waxoon rek dinaa ko ci baamtuwaat mooy man dëgg-dëgg taxul woon ma ànd ci lool ndax li taxoon ànduma ci moom dama doon bañ mu doon symbole boo xamante ni day def ëllëg ku fi nekkati président loola opposition bi di tëgg ay bool ak yooyu te it waxtu wi président lañ ko jagleel mu ci sunum réew mu war cee jàllale message am mu doon ab temps ab heure am boo xam ne da ciy wax ak sénégalais yi kooku kenn waru koo xañ sénégalais bi président bi bu ëllëgee nga xañaat ko beneen président buy ñëw comme luñ fi fekkoon la muy symbole dañ ko war a ñoŋal sàmm ko. dëgg la nag ku nekk def nga li la sa xel may ak sa yéene ci réew mi président jàllale na message am kii na waaye nag lu mën a am rek yépp day dellu ci njiit dafa war a am force bu mu am ak ay xalaat ak ay xam-xam bu mu mën a téye am réew dañ koo dénkaane mais kenn jaayu ko kenn taylewu ko kenn mayewu ko kooku buñ la ko joxee li nga war a veiller du caagee na rek da ngay veiller ci ay nit ñoo xamante ni da nga leen di yebal ci plateau yi. boo xoolee démb da ngay am kersa wala nga am gàcce goo xamante ni ci ñun la ne ñii ay ministre la ñu boole leen ak ay ñoo xamante ni duñu ay ministre ay opposant lan doon ay gone yu ndaw ñu ànd di def ay débat yoo xam ne dañ koo jëmale ci réew mi teg ko ci wàllu xam-xam waaye da ngay xool niveau bi nga xam ne niveau bu suufe bi ministre yi am ci biir plateau yi mel na xale yu ndaw yoo xamante ni dañuy soog a dugg école ñu leen di jàngal ijji ak di leen jàngal boole. démb boo xoolee tey lu mel ni TFM nga xam ne Aliou Sow moo fa nekkoon ak ki ñuy wax Abdoulaye Sow ñoo fa nekkaloon fa opposition bi waaye boo xoolee ñaar ñee fa nekkoon rek nga xam ne ku mel ni Babacar nu mu tuddee Boubacar Camara ak Moussa Baldé boo xoolee niñ leen doon def dañ leen doon fooye mel ni kuy fooye ay xale yu ndaw di leen jàngal mel ni ku kii dem na ba ja àgg ci li kenn ki sax nee na ko yéen li ngeen jàppee mooy sol ay costume ak sol ay dàll karawaat ñëw dikk maa ngi dégg sax kii naa ko yow it costume nga sol loolu mooy wane ni kii tontuwunu sax maanaam tontu professionnel sax tontu xam-xam sax yow kii ne la costume nga sol wala nangam yow ngay am ministre nga jàpp ne loolu rek mooy sa kii. Aliou Sow boo seetloo maa ngi seetlu lii waa ji wax ci jamonoy Ablaye Wade am na benn bis boo xamante ni reportage la wala xaw ma nun ko tuddee boo xamante ni këram lan dem mais boo gisee dàll yeeg costume yi daanaka xaw naa man ñaari junni costume ak ñaari téeméeri dàll. am na ñu wax ne Ablaye Wade moom noonu la daan def bu la falee ministre da lay jëndal ay yére jëndal la costume defal la nii nangam mais loolu du liggéey loolu soxlawuñ ko ci nit ki mu solo mu ñàkk a solo liñ sol bëgg ci moom mooy mu liggéeyal am réew ak ku toll ne Aliou Sow ñu ne ab professeur la xale bu ndaw la. démb boo waxee li mu de moom jàpp na ne politique yépp mooy toog ci plateau yi di débat mais démb da ngay rus sax démb vraiment man nun jaar ba ñibbiwaat ba génn télé ba ñibbi moo ko Aliou moo ko Ablaye Sow mi man dama xawma fan ban porte lan jaar pour génn foofu ñu téye leen di leen def ay débat yoo xamante ni sëñ bi xam-xam yu leer nañ yu xamante ni kenn ku koy déglu sax da ngay mujj yërëm leen ñoom ñi man daal démb fu ñu jaar ba génn télé bi man vraiment loolu war naa ko bu fekkee amul teef amul buntu sorti bu ndaw man yaakaaruma ne jaar nañ ci buntu bu mag bi. sëñ Macky Sall li day wane rek ne ñii mu fal ministère yi ak ñii mu foo yóbbu ci télé yi semaine bi ñu koy défendre ak li ko waxal ay 3e mandat yooyu jàpp naa ne li ëppoon solo mooy mu téye leen sax ndax ñii liñ koy yàqal liñ koy yàqal ëpp liñ koy defaral ah
koo xamante ni mënoo convaincre benn débat bu ñu la wooyee ci débat xam-xam mënoo kii yow li ngay am mooy amu benn argument ñoo leen ëpp doole da ngeen a ragal ak da ngeen noo ñemewut ak da ngeen di dàmpaloog da ngeen di dem kii yéen a demoon site boteeg nangam ak da ngeen di saaga ak da ngeen di xas kii di jéem a minimiser nit ñi ngir jaxase leen ak askan wi dañuy wan ne yeewu nañ démb loolu ñu def démb boo gisee ni ñu génne da ngay yëg ne génn boobu ñu génn rek am na lu kii am na lu leen naqari loo xamante ni ba ci période bi ñu ko doon def sax man wax naa ci yu bari yoo xamante ni ba ci démb bi ñu koy def heure boobu heure julli la bi ñuy kii nodd ak def yooyu ci lañ doon tëgg mais teewul loolu lépp da ngay yëg ne am réew balaa nu ko mën a organiser mooy ñin ko jox danoo am ci ñoom yaakaar mooy li ñuy séentu ci ñoom ñu gis ko ci Aliou Sow moom lim doon weewaat ci àdduna mooy nekk ministre Ablaye Balde mi barki démb la ay xale yu jigéen génn fële di wax naa moom fële la nekkoon jóge na fa ba fee demee ma nga jógewaat fee day toxu di dem rek liggéeylut réew ma sax liggéeylut Tamba ak fa mu Fatick fa ma Tamba gee mu dëkk jigéen ñi ñoo génn di ko dénoncer ku mënta maanaam seere ay jigéen donc jigéen ñoo xamante ni ñoom sëñ bi ay ONC ak ay kii leen yor yoo xamante ni bëgg a liggéey di sonn surtout dëkk yooyu nga dikk rek yow amoo looy jaay lu dul daanaka misaal ñoom daal ay xeesaay ak ay cosintam ak ay ñoom mambay buñ ko fekkee wal fajëri moom da ngay mujj nga yërëm goo xamante ni man démb rek maa nga wax naa kii tenoo tàngal ataaya ñu jox ko mu naan wala ñu tàngal café wutal ko doos nga xam ne dafay mujj yëg ni sax moom dafa absenté nekkatul ci biir plateau bi nekkatul ngóor si di détail yoo xamante ni yóbbu débat bi foo xamante ni sëñ mambay mënta yuqamti ko ba xool ko sax la ilaha illallah waaye sëñ bi démb da ngay am kersa sax ne démb moom yaakaar naa ne Mame Mbaye Niang moom da doon yàkkamti démb maanaam ñu gaaw génn démb moom ba dugg ci beneen semaine ngóor si tàmbali di wax joo xamante ni amul benn maanaam mel ni ku yor benn discours boo xamante ni gën a porter discours président Macky Sall boole kook di ko di dajji ndaw loolu sax question bi sax xam naa ne moo ko laajee xamoo ko ndax sa niveau àggul foofu yéen ni ngeen def di ko détaillé bu ñu demee ci calcul chiffres yi xale bi day mel ni rek da ngay mel ne ordinateur la tic tac mu génn chiffre nangam bu nu demee ci développement bu nu demee ci social bu nu demee ci maanaam moom mënoo ko détaillé sax nguur si fi niwam toll dafa garaw ba noppi éloquence ba nga xam ne wax ji sëñ bi di dikk par baat par seconde di ko dikk nguur si di ko détaillé mel ni ku yor bitigu koñ yooyu sëñ bi la ilaha illallah nga xam ne Mame Mbaye Niang li mu ko doon mujj moom it man xaw ma fan la jaar ba génn fële ñuy wax TFM ba génn Walfadjri la ilaha illallah Mame Mbaye Niang kenn dootu ko woote Walfadjri moom dootu leen wuyu seeti moom yéen moom mënu leen a fexe ba amati débat ak Mame Mbaye Niang vraiment sëñ bi lii dafa mel ni te Mame Mbaye buy argument ay waxam loolu sos la loolu du dëgg xamul leen yéen da ngeen a xamul état nu muy doxe man nekk naa ci état nangam def na nu mi nekk ci état ñu dugal la ci te compétence dugalu la ca maanaam ay cofeel wala sama xarit nga wala sama wëllëre nga loolu daa tax nga xam état wala nga xam nu kii yi doxe nguur si démb maanaam histoire yi maanaam li Sénégal sosoo ba Sénégal judd ba màgg sax da ko xam bi muy raam ak bi Sénégal tolloo ci nu mu tuddati ñu koy tettee ba Sénégal toll ci xale bu góor toll waxambaane ba nii mu màggate nga xam ne fi ñu toll dafa wéradi gi yëpp xale bi da koy détaay man démb man wax dëgg yàlla président moom xaw ma lu ko kii waaye lii moom bokk na ci gis nga Abdou Diouf bi muy daanu yu mel nii moo ko kii gone mi dugg ci télévision yi Macky di leen yabal ak yooyu waaye ñii jàpp naa jigéen ñi sax jigéenu APR sax ñoo gën a compétence ñi jigéenu APR sax ñoo gën a compétence ñi wax dëgg yàlla dañ leen jàngalul nag ñoom xuloo daal lan jàng ak nangam wax dëgg yàlla ay gone lan ni tamit heure bi seen jàng àggul ba noppit danoo teel a bëgg politique daal xam nga gone bu tayeelee bàyyi am njàng boo ko teelee bàyyi da ngay tayeel daanaka ay argument doo ko am force ngay dem surtout nguur ni mu neexee xam nga ñoom danoo tàmm nguur ba fi ñu toll ku leen di jay rek leen seen noppi yooyu noppi amuñu noppi garmi waaye noppi ku leen di jay kuy taggaate kuy wax jërëjëf kuy wax nangam yooyu mooy seen kii ba seen nopp yi mënut waaye démb liñ dégg moom sëñ bi waaye xale yi yal na leen yàlla jotali ci réew mi te gone yi ndaw yu toll ni yor xam-xam bu fees nii laqatu woon kenn mënut a fexe ba xam leen
sëñ bi démocratie bii nga xam ne Macky Sall moom nii Ablaye Wade Abdou Diouf daan def sax nga xam ne moo ko Ablaye Wade bokku noonu gis ko waaye danaa xool ne état Sénégal liggéeyal Sénégal moo ñor mu jël ci opposition bi ay nit def leen ay ministère mais xale yu ndaw yi tey ku leen defoon ay ministère sëñ bi xanaa ñaanal leen rek xam naa loolu moom du mën a waaye ñaanal leen ban jot réew mi rek ñi daal moom yàlla na leen yàlla teg loxoy seen rek ndax xam-xam daal mooy yor am réew daal moom tëgg fecci tàccu sabar yooyu yorul réew mi daal ñu taxawlu fii di leen ndokkalaat ci nin ko waxe woon ci at mi rek yàlla na yàlla defal nu jàmm ak xéewal ñaan yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te may nu wërsëgu yaatu booleel nu ci mujj gu rafet wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor